waaw kenn ku ne ñu koy nuyu ci turam ak santam ci Big Deal Touba TV fii ci Argentine ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di leen wax ne leen bés bi wax dëgg yàlla ñëpp kontaan nañ gan yee ngi fi li war jaam yi def nañ ko Baye Fall yaa ngi ci liggéey bi murid yi def nañ seen poos ba mu jeex te ñu ngi màggal pareeguñu ñu yegg si nii daal di dugg ci première salle bi war leen a wan li nga xam ne moom la ñuy doxal ci màggal gu ne waaye màggalu 2023 gi wax dëgg yàlla dafa neex a neex ba àllaa daw me te temps bi demagut fenn ñoo ngi ci 5 heures nii mu ngi mel ne dañuy soo commencé lekk nañ naan nañ fii ñu rang nag ab kebaab lañ koy wax te kebaab ñun xam nañ ko yëfi jullit la Baye Fall yaa ngi toog garme yeeg ñëpp a ngi nii toog soxna yaa ngi nii soxna Urban ñii ay nasaraan lañ waaye nasaraan yu waxi olof lañ soxna Kumba ngi noonu ñëpp a ngi nii bërëb bi nag mooy shawarma bi shawarma moom kenn du ne ñun ñoo ko moom ñun mi ngi nii ñi ngi defal kenn ku ne wax dëgg yàlla muy yàpp woo xam ne togg na ko ba mu ñor te lii xam nañ ko kenn du ko laaj lan mooy shawarma rang baa ngi nii nasaraan saa ngi nii wax dëgg yàlla teewe nañ góor yàlla yaa ngi nii ñëw nañ fekk ñu bokk ak ñun bés bi muy bés bu rafet bésub Serigne Touba boo ko bëggee wàññi ci at dañoo jàpp rek ne lii la mais bésub Serigne Touba dafa yàgg daf ne santale leen ma yàlla jullit yi ñi ngi fi ñëpp a ngi fi tijaan a ngi fekk lépp woo na ba woo yéefar woo na ku ne woo catholique képp ku fa guddee yow la mu ñëw ne santale leen ma yàlla nañ sant yàlla sama borom sant yonent bu tedd bi soxna yee ngi nii mooy saa ndey yi ndeysaan ñii ñëpp waa kër Serigne Touba lañ di suñuy soxna tamit ñuy def lu baax lu ñu fekkee lu ne ñu bokk ak ñoom teewee léegi bu ko defee maanaam dañuy ñëw daal di jàll kon ca waañ wa ñëw comme que fii salle bi nga xam ne fii la kebab bi nekk ak café ak yooyu bu ñu fi jugee dañuy dem ca waañ wa daal leen a wan nag lay des ca waañ wa ba tey ñu ngi màggal pareeguñu lii ci couloir bi la muy bërëb bu yaatu Baye Fall yi daal di koo dogu Baye Fall yi dogu ko jaayante ko waral bés bi wax dëgg yàlla tey xol sedd na xam nga xol sedd na mooy saa yu ñu nee màggal gi a dàq màggal gi ci topp daal di koo gën a neex saa yu ñu nee màggal gi a dàq màggal gi ci topp gën koo neex Baye Fall yi nag ñoom ñëpp a ngi nii ñëpp dañoo depuis démb ci guddi lañ fi nekk sonn fi lool ci mbiri sëñ Touba bëgguñu len dul sëñ Touba Seera Fall sëñ Touba daf ne sant leen ma yàlla waxut ne nañ def leneen wala nañ def leneen kon ñu ngi koy sant la yàlla fii nag ñu daal di dugg nii bërëb bu waañ wi la ñëpp a ngi Baye Fall yaa ngi nii ñii ngi ci raxas bi ñii ngi ci wàllum asado maanaam yàpp wu ñu teg ci xal wax dëgg yàlla alaa dawme na ñi ngay seen ñaari fan ñi ngi fi ñoo yor wàllu raxas mi mën ngaa sama technicien jëlal ma ñi xool li ci ni mel góor yàlla yaa ngi nii ñi ngi fi ñaari fan lu tilim ñu raxas lu tilim ñu raxas lu tilim ñu raxas soxna yaa ngi nii jëlal ma ñoom ñëpp ñaari fan a ngi nii nelawuñu guddi nelawuñu bëccëg lépp lu fi tilim dañ ko demel la bu dar amuñu lu dul gërëm leen sant leen waa kër Seera Fall a ngi nii sant new ñoom bu ñëwee sant ñoom ñoo yor sant gi ne bu dara tilimee kenn du dund lii nag mooy wàllum asado yi yàpp yi nga xam ne moom la ñuy teg ci xal bu ñëwee rek nga daal di dagg jël sa ensalada salade ak ñoom seen daal di teg ci wet gi ni nga ko sentiree rek waaw Argentine ñoom nii la ñuy lekkee yàpp dañ koy teg ba mu ñor nga jël sa paaka dagg lii la ñuy wax asado moo tax gars yi bu ñu fa ñëwee naan asado bi laa nam duñ fa nangoo yàgg parce que fii da ngay dund lii yàpp bu baax la lépp sëñ Tuubaa nag da ngay dagg lekk ba sonn teg fii lu ñu def lu dul jéem a yegg si fii ba tey ci waañ wi la les soxna yi la ndeysaan nañ jël soxna yi dagg frité yi bu ñu paree dugg ci biir waañ wi bisimilah soxna yaa ngi nii yaay faal yi wax dëgg yàlla di suñuy soxna ñoom soxna yi sénégalais lañ ñu ngi nii ñoo yor wàllu salade de fruits yi ñoom seen ak ñoom ñëpp wax dëgg yàlla di yàgg cee sonn kële maam jaara la moom kenn du ko wax sama rakk la moom ci yoonu sëñ Tuubaa moom kenn du wax lim ciy liggéey ci la dëkk saa su ne ñii ñëpp ay jàmbaar lañ te ñëw nañ ci nag ba Sénégal kii mi ngi woon kër gu mag jamono yi def na kër gu mag ñetti weer waaw soxna si def na kër gu mag ñetti weer waaw moom ilaa njaareem waaw yow nañ yegg ci biir dañoo ne ci liggéey yow yaatal empanada bisimilah yegsil nii waaw daanaka waañ wi dañ koy raxas comme que dañuy raxas waañ wi léegi dañuy ñëw yegg ci côté bële nañ dugg ne ñëwal nii bisimilah ñii nag nasaraan si nag lañ fay pour ñoom ñu lakkal ñu ko ñoom ñu koy lakkee ci seenam réew parce que ñu ñuy lakkee ak ñoom ñu ñuy lakkee du benn ñëwal bisimilah ñoo ngi nii ñoom ñëpp a ngi nii wax dëgg yàlla ñu ñuy defal asado lii ay xar la gis nga ni ñu koy lakkee mar day taal yi bu ñu paree da ngay coppati rek ne ci tubaarkàlla wax dëgg yàlla muy màggal goo xam ne saa yu ñu nee gii dàq rek beneen bi ñëw gën a neex ñii nag comme que ñooy doomu réew mi ñoom ñoo xam ne ñuy def yàpp gis nga ni ñu leen def
dañoo xotti biir bi rek daal di ko diw ñoom yu saf ak yooyu ne ko rëngat takk nii lay def ba ñor te xal yi da koy sori waaw ñu jóge foofu daal di ñëw ndeysaan ña nga ne leen di defar ensalade yeeg bagage yi mu war a àndal ñu ngi nii waaw ingrédients yi bagage yi ci war a dugg ngi ñi ñoom soble ñoom yëpp waaw gis nga ko nii jëlal lépp suñuy mbokki argentin lañ waaw suñuy mbokki argentin lañ son gente bueno hola se puede ver todo ellos son la gente que hace lo asado porque ellos saben su cultura nosotros nuestra cultura arroz con ustedes el cultura asado le hace bien de 10 gracias a Dios somos la familia de Argentino África Sénégal buñ fa jógee ñu daal di ñëw gaa yaa ngi nii ci ganaar yi cëm xoolal lii xool na muy def ganaar xam nga cëm mosuma koo gis Sénégal màggal gi daal moom dafa ala daw me maanaam daal ku sonnut moom boo moytuut da nga fi sant Njaay waaw xool ni muy def ganaar gi dañ koy dugal ba muus rek ñu génne ko waaw daal di koy saaf allahu akbar togg benn soos wis ko ca lépp murite sëñ Tuubaa nangu na loolu li nga wax neex na buñ ca yeggee mooy loolu ma ñëw côté bi ñoo ngi nii ndeysaan jàmbaari waañ waa ngi nii ñaari fan nelawuñu kooku moom mooy Ndiga Maas kenn du leen ko laaj borom ngaayee ngi noonu Ndiga Maas a ngoog kële booy moor la namul dara dool li wut mi ngi ci réew mi booy mbay dàq naa ko bul yegg foofu ci teel laa ne sama sinaveur la woon dàq naa ko Baye Mara ngi nii ndeysaan moom sama rakk la namul dara gis nga lim takk ciy weer mi ngi fi ñaari fan ne ji kër kii sama rakk la mbay moom it waa Njaareem ndeysaan lii nag gis nga soxna Maye ngi noonu ndeysaan moom ci wàllu soxna yi gis nga ko moo yor wàllum saaf yàpp wi wax dëgg yàlla tubaarkàlla liggéeyu sëñ Touba moom nii laa ko ci xamee bi ma duggee ci réew mi beeg léegi mu fekk ma ci réew mi xamee ma ko lu dul liggéeyu sëñ Touba du ma ko gis ci yeneen détails wax dëgg yàlla na yàlla xeeb dolli kontaan nañ waaw soxna yeeg ñëpp a ngi nii kon duñ def rek lu dul ñëw daal di ne jëwriñ Mara noo gisee bés bi. waaw bisimilahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar bu baax di ziar Big Deal in the house di ziar Gambie bu baax sëñ Mamadou Camara ñu ngi koy ziar di ziar sëñ Gora Seck di la ziar yow Paate bu wér di sunu grand wax dëgg yàlla di rafetlu bis bi lool macha allah di wax ne màggalug sëñ Tuubaa yi daal moom saa su ne rek moom sëñ Tuubaa day wane boppam bu baax rek waaw ndax bis bu ñëw rek gàccaal ya fi romb waaw moom ku ne gis na ne moom dëkk bi yëngu na daal. waaw dëkk bi moom yëngu na yëngu goo xam ne maanaam sëñ Tuubaa rek moo ko waral daal waaw mbokki taalibe yi ñëpp kenn àndatut ak sa sago waaw ndax bisub sëñ Tuubaa bi waaw moom mu mel ne ñoom ñi nekk ci dëkk bi yëpp ak mbokki nasaraan yeeg suñu mbokki avocat yeeg ñëpp koo xam ne rek yaa ngi ci dëkk bi rek xam nga ni sëñ Tuubaa moo xewle ndax lépp luy ay innovation rek def nañ ko waaw kon ñi ngi sant sëñ Tuubaa bu baax di sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi yëpp waaw di leen ñaanal suñu borom ñu teewee ko ndëgë ni déwén ak mbokki taalibe yi nga xam ne ànd nañu ñoom liggéey bi lu mat ñetti fan ñu bàyyi seen i liggéey yëgatuñ dara ngir jëmmi sëñ Tuubaa ji waaw ñu xam ne daal moom lépp taw feexe na macha allah ñu ngi nii di togg reer yi waaw léegi lañ yekk añ yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax jërëjëf kooku di jëwriñ Mara di jëwriñu waañ wi wax dëgg yàlla ñetti fan nelawuñu moom ak délégation bi mu àndal ñoo ngi nii dañoo dem ba jeex mais teew ñu ngi kon ne waxtu reer bi la ñuy togg nii te reer bi tàmbaleegut fii ci Argentine ñu ngi ci 5h25 minutes maanaam kon xam nga waxaguñu waxi reer njogona la wala njëkke buñ jógee ci njogona li soog a dem ci reer léegi duñ def lu dul yegg ci biir wax dëgg yàlla comme que jëwriñ gi wax na rek suulaale na ñëpp rek mel na ne ñëpp wax nañ waaw kàddu yi rafet na lool te sedd yàlla na yàlla xeeb dolli ci barke Serigne Touba ayca bisimilah kon dañuy ñëw yegg ci biir ayca may ko mu ñëw bisimilah xaadim ubbil buntu bala ma laa yóbbu maam xaadim ubbil buntu bala ngay dem télé waaw ñoo ngi ci wax dëgg yàlla waaw ñoo ngi nii ñu war a dugg rek wan leen bërëb bi ndeysaan ñu wan leen bërëb bi wan leen ne bërëb bu ñuy jël rek dañ ciy boole suñu tuut tànk yi yaa ngi live waaw kon dañuy ñëw rek wan leen bërëb bi nga xam ne fa la xale yi nekk di fo xam ne soxna yaa ngi nii ak gone yi fii moom lépp jàmm màggal gi kenn merut waaw gone yaa ngi nii waaw léegi nag fii ñu dugg nag pour gone yi la lii suñuy tuut tànk lañu lépp nga fiy gis suñuy tuut tànk ola na ngeen def tuut tànk yaa ngi nii lii lépp daal ñoo ko moom lii waa Buenos Aires la lii mooy doomi capital yi seen i baay yi taalibe murit di waa Kër Sëñ Touba ñoom ñëpp a ngi nii ñoom ami
xale yëpp a ngi nii wax dëgg yàlla daal su xool seddati na daal xool seddati na ñoom fii la ñu nekk foo ba doyal bu ñu paree duñ ñu sonal mag ña ne fële ci di jàng. léegi xam nga lu ñuy def dañu ñëw yeggaat ci biir après war a yegg ci bërëb bi waaw lii Baye Fall yee defaru nii Baye Fall yi ñoo defaru war a cant ci kanam commencé guñu Baye Fall yee defaru nii war a cant ci kanam waaw léegi Baye Fall yaa ngi nii ñoom ci kanam ñoo war a sant nii ak saa ñii ñooy waa kër Seera Fall gi ci Buenos Aires doon liggéeyal sëñ Touba Seera Fall taxu leen a jóg ci kanam ñoom ñooy yegg ci biir war a yëngal ci barke Sëriñ Touba ah illa la ak saa ilaha illa la Fall la ak saa léegi dañ leen di xaar ci biir waaw ñu ngi leen di xaar ci biir ñoom dañuy tëj léegi xaar leen buñ duggee ci biir ñu wane foofu li ñu war a jiiñ ci Mame Seera Fall. waaw gis nga lii nag lu ñu leen jot a wanagum la dara commencé gul ñu ngi ci 5h25 fii bu soobee yàlla liñ naan dana dóore fii te suñ borom def na bu ñu duggee ci biir danañ leen wane deuxième phase lii préparation bi la rek xaaral ba ñëw ci phase bi jërëjëf.